waaw comme ni nga ko baaxoo amal seen baatu wolofal ñi si ànd ak Baye Mbacke Mbuub soxna Soda Ndiaye ak Diagalo Pro. la nga ma mën a may ci baatu wolof. te damay faral di wax naan nit koo xam ne day def fu mu reeree tëdd day walloo waaye kenn du ko walloo te it borom kër ci kër war nay jug ca njël jàpp julli teel a xëy balaa waa kër gaa yeewu dem lijjanti njël la borom kër ci kër warul teel a tëdd balaa tëdd na bay ba waa kër gépp tëdd ndax mu xam liy dugg këram ak liy génn këram te borom kërit war nañ koy ñaanal bu mu gaaw a sëngeem ndax bu sëngeemee rek lu baree bari dana yàqu te képp koo xam te ne bii da ngay def fu ñu dee nodd ngay wax balaa ngay dee sa soxla doo ko wax nañ ci bàyyi xel. jërëjëf Baye Mbacke Mbuub jërë ngeen jëf yéen tamit ci teewlu bi. waaw kon jërëjëf Baye Mbacke Mbuub jërëjëf soxna Soda Ndiaye waxtaan yu mat na matale na. waa seen waxtaan wolofal mën ngeen ko am ci Sene Pro ak Diagalo Pro.